sama fitu doxaan connexion da koo attan man sama fitu doxaan connexion attanu ko man bi may doxaan boobu kat juddoogul boobu moo ngi nàmp may doxaan muy nàmp xale bi di judd di màgg ba toll ci takk jabar ma takk ko ci faratay yàlla ak sunna si Muhammad ñaf ko ñaf yi métti nag ñaf yoo xamante ni nii kenn mësu ko koo ñaf ma ñaan yàlla fa takk la ci faratay yàlla ak sunna si Muhammad ñuus la ba nga rek la yow. photographe bi naan raay jigéen ñi naan raay seeni pooj photographe bi naan ci raay yi pooj yooyu ñu ngi ci journaux yi ëllëg yàlla may la doom ji doon président de la république wala mu doon kilifa baa mu doon imaamu ratib te fu mu romb rek ñu tijji journal ni ko sa pooju yaaya ngi man fii laa dëkk sabar lay doon baam doon ak simb tëggkat bi day jekke rek ku bëgg a torox ku bëgg a torox ku bëgg a torox waa koñ bi di ñëw ñi bëgg a torox boog di ñëw. góor bu yemul si benn jigéen je sais pas nan lañ ko war a mën a woowee rek. kooku patriote dëgg la. yow looy wax nii. bu ko ne yemee si benn dina am ñoo xamante ni du ñu am. waa léegi ñi am bàyyi xiif gel nag. borom xol yu yaatu yi la. bëgguñu kenn mel moo tax ku ñëw ñu accepté la. loolu pervers de première catégorie la. léegi laaj bi si boppam moo gisul. da ngay gis góor bu am problème mu gel. pendant ce temps keneen mi ngi yore carte di leen zongale. keneen mooy dugg si relation jàmbur te musul am gel. vice versa la rek. laaj bi musul gis. jigéen bu mënul yem si benn far nag. kooku faramaareen la. yaa ngi tooñ de. ma laaj la. ñëw. Kalamale, Fecel Kalamale, Kalamale, Fecel Kalamale, Kalamale, Fecel Kalamale, Kalamale, Fecel Kalamale, Kalamale, Fecel Kalamale. Sunda ana gerte bi moo ngi ana xari mbaa xari deewuñ ak xali deewuñ ginaar gi maa nen na ki ginaar gi nen wa béy bi kase nen Comment? Il faut arrêter là. Il faut lui expliquer. Faut pas frapper les animaux, c'est pas bon. Plus il le tape et plus il va avoir peur. Oui, bien sûr. Et c'est lui qui l'aide à travailler. Oui, c'est pas normal. Faut lui dire. C'est pas normal. Qu'est-ce qui lui fait gagner sa vie? Oui. Oui, et qui a fait ça? Ça, c'est interdit en plus. Oui, c'est pas normal. ¿Eres hijo de Jali? Muni? Si eres hijo de Jali, el señor que vive aquí. Ah, mi sama papa, wow. Sí, el señor. Sama papa. Tu padre. Wow. Es que me gusta mucho. Me pone mucho. Oui, Lolo. Me pone caliente a mí. Muy? Muy caliente. Muy Muy buen el señor. Ça va. Wow, ça va. Ah, dégg nga olof. Wow, man dégg na wolof. Waaw yow dimbali ma waaye kii lu muy wax nii. Que te está diciendo que necesita. Que me quiero tirar a su padre. Mu ni? Nee naa dafa bëgg que tante sa papa. damay kat sa ndey. man daal li Bob Marley daan jël. lan la Bob Marley jël. loolu muy taal naan wang taxaw naan appeloo sol jaaw wat sa baay neel bu set. cigarette. lan. cigarette. yaa mbaa bon. la bon de laay jaay fan yi ay bon yu dëgër sax te dégg naa boo ko tuxee nga am jaaxle ni boo tuxee sa bopp bi day ubbeeku. wala yow nag xool da nga tàmm ay comédie ay caaxaan yooyu. comédie lan. yow loo booy comédie nga wax. dama lay léebal benn paa la paa bi Kaolack la dëkk xam nga Kaolack dafa tàng te ñu ngi si weeru koor
paa bi nag woor ba ay 15 heures mu génn di traversé tali bi rek jëkk saa benn borom jëkkataa rom ko ne ko fiw nga la jëkkataa bi ëpp paa bi di roulé ni bëpp ci digg tali bi borom jëkkataa bi foog na moo laa paa bi rek borom jëkkataa bi tourné ñëw ba tiim paa bi rek na ko père ba gaañu ma la rek paa bi pane ko ne ko gis nga piis ba ma mayu ndox bu sedd guy forcément ma naan ko wallaahi naa la porté plainte. Son grand-mère s'appelle Marie-Sène qui l'a chanté devant le damel de Kajoor Sambalo bu Xuruju Mbooj et ma jooju digeen koddu Youssou arrivé aux musiques quand Youssou arrivé les musiques chaque chanteur tu reçois 1500 francs par le soir Youssou il a cassé le rythme. Papa man dama laa bëgg am na liggéey. Youssou. nam ñaadam. kon nag li ma jéem ci rappalaat mën na ma téeméeri junni rappalaat ku du dóori ba ni maqdo. may faxas. papa déet waay. ah. ay ween a fi ne waay. kon foofu la yoon war a ne. fii la war a ne. jërëjëf. yaa ngi dégg loolu lépp ma boole ko moo tax bu ma la gisee sa may ko bu yaay bi rek laay gis. nduru sa nday wàcc tamit. ay waay xale baa ngi nii. lan nga. sàcc bu mag. télé bi man maa ko moom. waaye man dama koy yóbbu. da koy sàcc yóbbu. waaw na nekk sa sarax rek alaaji ba ko mu dem. léegi lan la woon. dara. pour kii ak jox ko commande. commande bi nga fàtte. te télé bi pour boo dee jàpp TFM xam nga boo bëggee du channel bi. après 107 mooy jàpp TFM. rouge bee kay fay. moom laa bëgg waaye nag aw ma la ko ba toj ay xuuram. nga di. aw ma de. tey ngaa ñu ma toj sa loolu noonu rek. samay xuur. waaw sa loolu noonu kay. wax di ka dafa ko moom nag. te da nga di mag ma di mag. ba bëgg a toj samay yos. barki yonent bi bëgg naa ko nag. waaw man samay man nag yàlla def na. daal egsi ñëw toog ñu waxtaan. ma xuuju mbux ja. waaw ñu toog ñu waxtaan egsi xam naa ne yow moom li ma bëgg di ma ko defal. xale yaa ngi fa di jaay ay fer waaye aw ma ci kenn ndax dama di mag dama doon xaar mag mu ñëw. te yow fi mu doy nga ma ku ma wéttali daal rek laay wër. képp kese xam nga ko bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku bëgg. te jël néeg bu ñu leen boole. jërëjëf egsi. moom boole. egsi billaahi wallaahi man mag laay wër bu mel ne yow ndax xam nga ne ku dugg mag a yëgal dëxin. wallaahi xam nga war ma jëg soog man deewu ma leen dara. am nga mag bu neex. ba ma la séenee laa xam ne ku saf nga. mag bu caga. bari moom laay wër. bu vergeer ci suuf. moom laay wër loo ma jox doyu ma. su ma duggee sa billahi mu dugg. sama benn waaye dafa takk jabar te dëgg jabar ji rek jékki-jékki mooy dédicace ratatatata tuy jabar ji fanaane ko waree ba sa manse sa waaye mer ne ko may naa la sa baat jabar ji takk bagage yi ne ko fase nga maa ngi dem waaye fase maa gi rek doxat bi dana faagu. waaye balaa du sekk ba ngeen si. bokkuñu fi tos maa yow. salaamaaleykum. maaleykum salaam dafa yàgg loolu. en franc Jamaïque. en franc Jamaïque rien du tout. nga naan Jamaïque man gis naa Bob Marley. su sebe naturel bu bon bii nga naan Jamaïque man ma jàkkaarloog Bob Marley wax ak moom. Keep it, please, keep it. It's been a while, you speak louder on my body. What the hell? Mais what the hell, old bread? Dama sonn ci yow. About the subject. Mais ça va créer rien. Dama sonn. Te gëlaat di fokk waa yow. Peace to bleed. Peace to bleed rien.
waaye yow ci sa merde waaye sonal nga nit ñi waaye yow. Hey, pretty girl, come here, pretty girl. Yo, let me tell you what to tell her. How to call her, you know what I'm saying? Oh. Yeah, tell her that's a chapande. Hey, sa chapande. Yo, koi saga sa chapande. Ki kuma sa dom harami, kuma saga sa chapande. Oh, Bombaka. dog, how will you tell me my youth? Yo, you know? maa ngi lay bàyyi sa instant maa ngi ci oto dégg nga su ma paree naa la rappelé ok. ay waay soxna si seet ci yàlla ku mbokk nga ni la nga ne ci oto waxal fi nga ne woowaat ko fi nga ne. sëñ bi yow boo sikkoon si yàlla doo fekk may wax sama téléphone da nga cee waroon a maanu. gis nga dëkk bii Macky Sall du ko réglé nun mag ñi noo koy réglé sunu bopp wool ko nga doon waxal wax ko fi nga. lu tax ngay ree lu tax ngay ree. teewu ma de man kay dama ne képp dama suut. ana kàddu yu ñaaw yi may wax daal mu metti ma nañ dem ma wan leen ñun ne leen ne bu ngeen déggee Europe méttiwaay bi na ngeen yërëm seen doom yi nekk Europe di liggéey na ngeen xam ne Gambia Sénégal Afrique lii du fa wàcc xoolal sedd bi ni mu méttee ñetti at a ngi nii ñeenti at ci ren kattuma suma jabar topp ma ñu dem man dëgg rek laay wax. dëgg la lu mu wax nag dëgg la nag xoolal suno bi nag bu ngi waaj a nekk nga jox xaalis si nit yi pour mu liggéey la booy jëlal sa xaalis lekk yëpp booy loolu dafa obala mais man ku ci waxati taxaw ne ma dañ ma ndayele dama war a dem ngénte dimbale ma ci lii dimbale ca ma ci laa maa katt ndeyam laa lay wax xool nga fii ni méttee seetaan ma nag man su ma liggéey. waa ma nga jeexul. la ilaha illallah. lu ma bëgg xam nga lu ma bëgg dee leen naan ci ndox mi dee leen naan ci ndox mi. ay allah wow ay sama nijaay. mbëkk rek nga jàng. laa ilaha illallah laa ilaha illallah ay laa ilaha illallah. ay allah Cheikh. yow daal mën nga ni koo bëgg mu kawte tey moom yow yaa kawte. yow boo nga jóg